ma leen di déglu daal am si njariñ bu baax a baax di leen ñaanal yàlla nag yàlla na leen yàlla fay parce que ñun ci riir goo xamante ne la nekkoon man ci murit ci laa nekkoon commencement bi ci yàlla yi laa njëkkoon a nekk ci murit ci tamit am na benn parti boo xamante ne ay yàlla la waaw mooy ñàmbe daaru bi waa yàlla yi ñoom ñoo nekk fee nii ñàmbel daaru waaw merci waa ñàmbe daaru fa laa njëkkoon a nekk après daal gisuma fa sama bopp après ma retourné waa demaat si nekk taalibe sëñ Saliou après daal si laa xamante sama benn nit daal moo ma doon jox seeni numéro moo ma doon jox seeni vidéo naa ma li nga nekk nii baaxul kenn du waat si sëriñ nit booy kii booy waat dangay waat si yàlla wala nga waat si alxuraan affaire yooyu noonu di ma jox daal seeni vidéo di wax ne kontaan naa si trop vraiment takbir kontaan naa si trop takbir allahu akbar takbir allahu akbar allahu akbar walillahi alhamd yàlla bu baax a baax génn si affaire bokkaale yooyu noonu ma nekkoon di waatee si ay sëriñ di sukk si ay sëriñ di sànni ay xaalis sax di def yëfi dof man nee naa affaire yi yëfi dof la boo ci génnee nag nga koy xam mais boo ci nekkee doo xam boo ci nekkee doo comprendre yu bëri parce que yu bëri dañuy jël sa xel bi nax la jël sa xel jël sa xalaat jël sa poos jël sa doole jël ba pare jël lu gën a riis si yow mooy sa ngëm-ngëm la ñuy jël sa ngëm-ngëm ci boppam la ñuy jël jëf sa xel bi naan la ay diw yàlla la ah diw mii moo la mën a jàllale àjjana bul julli bul woor bul def lii bul def laa jël sa xel bi ndax lëndëmal ko ba nga xamante ni nii man daal maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaana yàlla di leen wax ne seen vidéo yi ngeen def ngeen gën koo yokku ngeen gën a am xawma nan laa ko mën a expliquer yàlla taxawu amin yaa rabbi yàlla na yàlla saxal amin yaa rabbi amin ñooñu nga doon déglu continuer di leen déglu rek di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi